man bu ma doon Siteu du ma defee sama open press Dionewar Siteu rawaxaanam jàmm gën la nekk juum na ak ñi ko digal juum na open press bi mu defee Dionewar dafa juum rawaxaanam mu ngi biir jàmm gën di ko xaar di ko yóbbu foofu sax xamu ko Modou Lo moo am ngemb ñu koy ñaanal dañ koy ñaanal ci course. sëñ Ibrahima dégg naa yemoo tamit ci wàllum ñaan yàlla ba tey da ngay jëflanteeg mbër yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci làmb ji. waaw loolu dëgg la mbëri moom yàlla dafa dogal làmb dama ci xam lu bari. gunge ay mbëru mbapat am na benn mbër bu def lu mel ni ay ñoom Paul ñi ngay dégg fi ay Boy Waalo ay li nga xam ne ñoom ay Jóob ay Baaba Jaxal ñëpp samay kanam lañ bëri mbapat. kon man yàgg naa ci làmb. aussi tamit yàgg naa yóbbu mbër te yàgg naa cee am ndam ba ma ko dalee yóbbu ba léegi suñu borom bu may suturaal bu baax baax ci làmb. waaw làmb moom miin naa ko sama milieu la. waaw man dama cee am ruq bu wér. voilà sëñ Ibrahima mooy dégg ñu ne arène nationale dafa am sarax boo xam ne dafa am rawxaan goo xam ne daf faa ne te rawxaan yi bëri na si ay ñaankatu yàlla yoo xam ne xamuñu secret ba carrément mooy waral ni buñ fa indee mbër pour mu daanu day yomb ndax sëñ Ibrahima mun nga ma dikkal ci rawxaanu arène nationale boobu. ma wax la benn affaire nag ba xam nga ne waa rawxaanu arène nationale bi ci waa mbir Pikine la gën a diis. waaw parce que ñoom ñu fay yeewoo xamuñu sarax bi war a bëri moo tax daanu ci arène nationale bi daf leen yomb. ñoom mbëru Pikine. waaw te man mii xam naa sarax bi mbëru Pikine bu ci jàkkaarloo man ma wax la code bi de compter la ko. nga ni sëñ Ibrahima xam nga rawxaanu arène nationale bi boo gisee ni mbëru Pikine li tax ñu fay ëpp liñ fay daanu dañoo xamul rawxaan bi te ku jëflanteeg yow nga indi ko ci lu leer. seetlu nga benn affaire yow amateur nga da ngay dem stade di seetaan lamb. waaw am na benn côté boo xam ne boo fa taxee dafa bëri ñu fay daanu. man booy dugg ci porte bi côté bu féete nii. te man foofu yóbbu naa fa ay mbër ba taay ñu am ndam parce que damaa xam tegtali. baa xam nga ne tegtal foofu noonu soriwul xorom ak jinjeer ak pëftan. tegtalu arène nationale jinjeer la xorom ak pëftan. waaye code la man maa ko xam maa xam li ma ciy def maa xam ci li ci liggéey wallahi lazim mbëri yi nga xam ne man mbëri ay sarax yi muy génnaloo mbëri yi bëri wudde buñ jubóowee wallahi lazim sarax yi nga génne du mot 20 litres da ngay am ndam. loolu mos nga koo dégg waaye man jubóog man moo xaw a jafe tuuti. li tax sëñ Ibrahima jubóog yow xaw a jafe. damay làmb man damay dem ak yow làmb booy contact gi daa am lu ma lay jox nga yóbbu ko booy dem entraînement géej daa am lu ma lay jox nga yóbbu ko am na loo war a sangoo géej ci ay soow ak ay yoo xam ne ay saraxu pom lay doon. booy dem arène nationale daa am yoo war a ngàccoo leneen ak leneen sama mbër moom xamal ma ko dul utiliser loo percal bu weex rek laa dul laaloo sama mbër. li tax doo laaloo sa mbër percalu weex. waaw parce que max la benn affaire baa xam nga ne percal ci boppam am na secret bu ci xam ne sëriñ yu bëri ñu ci liggéey xamuñu lu ci percal seetlu nga arène nationale mbër yi bëri dañoo muuru percal ñàkk seen làmb xaw ma ndax dégg nga li ma la wax. seetlu naa loolu. waaw damaa xam li ci nekk. làmb yi bëri dañuy yóbbu percal mais dañuy daanu. nañ def attention bu baax a baax ci percal yi. man nag wax dëgg yàlla suturaal na ma mbër yi nga xam ne maa ngi leen di yóbbu ñoo ngi am ndam ñi may préparer seen kër di leen génneel ay sarax wax dëgg fa yàlla ñoo ngi am ndam amaguma mbër boo xam ne yóbbu naa ko mu dégg mu ñor barki Cheikh Tidiane amagul de dalaguma te ci kàttanu yàlla damaa bëgg suñu borom ndaw laa nag am na ñoo mag foofu suñu borom jox leen xam-xam. am na ñu ma mat morom papa am na ñu ma moromu nijaay waaye man sama morom papa day toog fi mu fajal ko aajo loolu yàlla la. sama morom nijaay toog fi sama morom mag sama morom yaay ma leen di fajal seen aajo. ñi may jëflanteel yëpp wallahi lazim koo ci woo téléphone tey bis bu la waxee lu tegginiwul man ma dagg sama course. li may def nii mën naa ko man li may def nii ñi ma dëkkal lay njëkk a jaaxal. ñi ma xamul woon te xam ma man nit woo na ma fi ne damaa bëgg nga seetal ma ku dëkk ak man ne ma xaw ma ne woon da ngay seet waaye ku dëkk ndar moo ne ma da ngay seet. mu ngi dëkk ak man tout pere ku dëkk ndar laa fajal aajom man ñi nekk côté bii nii Dakar ñu may liggéey ci àll bi wala biir Europe moo fuf waaye am na ñu may jëfandikoo fii bu baax a baax waaw loolu moom suñu borom jëm na waaye wàllu làmb moom loo ma ci laaj ma wax la. sëñ Ibrahima moo ñu jëmaat ci combat boo xam ne yaakaar naa ni mooy combat royal le 24 novembre dox ci diggante Siteu ak ki nga xam ne tey mooy Modou Xarañ Lo Siteu ne lu mu guddi roi bi day ñibbi fi nga xam ne tey mooy jàmm gën Modou Xarañ Lo nekk roi bi dama koy bàyyi waale sëñ Ibrahima borom xalima gi nga xam ne tey moo nekk yëmbal ndax Modou Xarañ Lo day bàyyi waale roi des arènes bi wala Siteu da koy nangu ci moom sëñ Ibrahima foofu bëgg nañ nga indi ñu fa jàngat. xam nga wàllu làmb moom li ma la wax rek. maanaam wàllu làmb dama ci naan comprimé toog ak moom mu dugg sama biir yaram. ndax dama ci xam lu bari ku xam arène nationale làmb jaaxlu la waaye làmb jooju noonu fii may wax ak yow nii maanaam Siteu bu muy dooru jóge Europe di ñëw moom amoon na pourcentage bu baax mais fii may wax ak yow Modou Lo moo ko gën a nekk ci làmb ci
sëñ Ibrahima nga ne fii ñuy waxee Siteu ba muy jóge États-Unis di ñëw toogoon na ci lu dëgër mais fii ñuy waxee Modou Xarañ Lo moo gën a toog ci lu baax. xanaa xam ne man bu ma doon Siteu du ma defee sama open press Dionewar Siteu raw xaanam jàmm gën la nekk juum na ak ñi ko digal juum na open press bi mu defee Dionewar dafa juum raw xaanam mu ngi biir jàmm gën di ko xaar di ko yóbbu foofu sax xam ko Modou Lo moo am ngemb ñu koy ñaanal dañ koy ñaanal ci course Modou Lo ay sëriñ fa koy ñaanal ay kilifa mbaa xam ne ne Modou Lo dafa bëri ay xuddaam yoo xam ne ñu ngi koy dimbali ci làmb ci am na ñu koy ñaanal ñoo xam ne doomu aadama du leen teg bët tax fañ nekk moo sori moom Modou Xarañ Lo. waaw te fii may wax ak yow làmb ji kañ la. làmb ji le 24 le 24 la le 24 la. 20 jours ci des. waaw xam nga làmb ji moom nee na dinañ bëri arbitre dinañ bëri làmb ji nag dina xaw a nduru comme làmb ji moom dina xaw a nduru comme zaarul la déggee ak Siteu dina xaw a diire tuuti ci diggante 3 minutes ba jàpp 4 minutes waaye fii laa lay waxee lu benn sëriñ ma tax Modou Lo muy njëkk a dóor. Modou Xarañ Lo ci biir làmb ji mooy njëkk a dóor Siteu. waaw bu dóoree Siteu ci biir jaxasoo bi lii am fa lay am waaye couronne bi fii laay wax ak yow jugeegul fi mu nekk. sëñ Ibrahima su ma juumul da nga bëgg ni Modou Xarañ Lo day daan ki nga xam ne mooy Siteu te Siteu gis nga waa Dionewar. làmb ji kañ niñ mel ci moom. semaine ci des xaw nga. 2 semaines moo ci des ndax. waaw li ma la wax kay du dañ après bu affaire yi passé nga dugalaat affaire yi couronne bi jugeegul ci Modou Lo mais nag ñu ngi koy sot bu doy waar Modou Lo. ñu ngi koy sot bu yéeme. moom Modou Xarañ Lo. waaw gis naa ci ay kilifa ay ñu bëri di koy sot di waaye seen gàllaaj yooyu du dugg ci biir gis nga Modou Lo Siteu dina indi lépp dina bàkku dina def lépp waaye Siteu dama koy wax mu moytu perkaal bu yàgg. même bu làmb ji passé gënul ci moom dina bàkku dina yëngal esa dina def lépp waaye ndam li day yàgg rek waaye day jëm ci donkaa sigi de ndam li génnul parcelle de. ndam li ba tey day kon ne di nekk biir parcelle. fii may wax ak yow tey jii nii. tey la altine. waaw di nga ñëwaat fii nga ne waxoon na la ko fii may wax ak yow ndam li mu ngi ci loxo Modou Lo ci lu wér te gisuma lu ko foqati. Modou Lo gisaguma ab daanoon gisaguma ko jamono jii de. sëñ Ibrahima nga am loo ma déeyoon ni ma làmb ji dina ci am benn site boo xam ne gars yi dañ koy xaw a constaté mooy ci premier site bi diggante Modou Xarañ Lo ak ki nga xam ne tey mooy Siteu. waaw man ne dama la ciy wax xam nga man tamit fii Sénégal lépp loo wax nay leer. te dinaa bu guddi ñu woon ma premier site mu mel ni Modou Lo daa rëpp gars yi di dem baar jël amul ñu bëri waan mu daan Siteu waaye Modou Lo daa xam sarax bis bu ko génnee site boobu day fomb. yaa ilaha illallah. fii laa la waxee Modou Lo doon na indi ay auto firi mais bi baax damay ragal ñu dugal ko avion firi parce que li mu war a génnee ci firi moo bëri Modou tegtal yi mi Modou Lo xam na li xew bu yàgg ci làmb ci am na ay kilifa yoo xam ne xam nañ li xew ci làmb ci bis bu làmb ji amee xanaa nag xanaa ñu fomm bis bi de waaye bu fekkee maanaam la 24 bëri nañ ci kàttanu borom di nga gis làmb ji de incha allah lii maa la ko wax te